la tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa yow xam nga lu la war def li la war rek moo la war ñu xaar yàlla waaw sunu borom nee na bu ma kenn sangal boppam bu kenn sellal boppam bàyyi leen ba ngeen ñëw ci man maa xam kan ci yéen moo ragal yàlla na ma bëggee kii def examen toog ci salle bi li mu xam mooy li mu def waaye ndax dana am examen wala déet loolu moom nekkul ci loxoom même bu dee def na li ko war yépp jàpp na ne tontu na question yépp ànd ak loolu yépp mën naa bañ a am mën naa amit nag loolu mooy jaam bi ñun ci examen la ñu nekk buur biy joxe résultat yi nee na yowmal xiyaam lay joxe résultat yi bi anna rabbaka fële ca suuratul zalzala ida zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu athqalaha wa qaala al insanu ma laha yawma idin tuhaddithu axbaaraha lu borom nee na bésu pénc ginnaaw bi mu waxee tremblement de terre yi am yëpp ba àddina tukki mu ne bésu pénc lay joxe résultat yi bi anna rabbaka awhaa laha yawma idin tuhaddithu axbaaraha mu ne tey laay joxe résultat yi bésu pénc kan moo koy joxe mu ne bi anna rabbaka awhaa laha yàlla mooy joxe résultat wu jaam bu nekk la mu nekkee woon fii ci àddina lu yàlla gërëm la wala lu yàlla gërëmul ay jaam bi mënu koo xamal boppam yàlla nañ bokk ci ñay am résultat bu baax te mooy ñu am ragal yàlla ni ko yàlla bëggee yàlla nañu ko yàlla defal waaye ñu góorgóorlu ci nag parce que ñun loolu moo ñu war mën nañoo jàpp ne ñu ngi ci dëgg sax te fekk nekkuñ ci dara da am de nit ki mën na dem jàpp ne moom ku baax la jàpp ne moom ku dëggu la parce que dafa yaakaar ne li muy def yépp mooy li ko nii la ko yàlla bëggee te fekk amaan na ni mu koy defee sellul loolu moo tax ñu bëgg jaam bi chaque jour muy beesal ak tuub di jëme wat ci boromam loo def ci lu baax xeeb ko julli goo julli jàppal ne julli ga ma julli woon sànq julli gii da koo war a gën a baax da koo war a ëpp ak teewlu da koo war a ëpp ak toroxlu maanaam yow jàppal ne toujours li ci ginnaaw njuumtele bi ci kanam a war a gën a baax boo juumee rek mooy boo jàppee ne nii ma nekkee nii jarul soppi nii la baaxee déedéet ab jaam dëgg bu xamee dara ci yàlla du wóolu boppam ci li muy def mooy à chaque fois day defe ne rek am na ku ma gën a baax te looloo am sax ba ci yonent sallallahu alayhi wa sallam nit ñi nii rek la ñu def da ngay baax am ku la gën a baax ba nu yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag lu yàlla bind moo ci gën waaye yow tant que teguguñu sa résultat sa loxo bul jàppagum na noppi naa ci li yàlla bëgg ci man déedéet jàppal ne bés bu nekk naa ci njuumte te yitte laa war a def pour rectifier njuumte googu waaw da nga koy wax benn mbokk balaa may ñëw ci bayaan bi ñu delloo ko ci sëy ma koy wax benn mbokk ma ne ko ndeysaan fekk mu jàmbatal ma nag lu bare wax ma ne daal dafa réccu coow wax ma ne ko nag waaye du tee foog nga dal di sëriñ bi foog nga dal parce que nag mënoo woon nit ñi ci benn affaire ay at di ci xeex ay at naan nit ñi li fi nekk baaxul lii moo baax ay at ñu bare topp la ci ñu bare topp la ci lu nekk xew ci nag nga am ndimbalu yàlla ba loolu jóge fi lii ñëw fi même pas 6 mois nga ne dunoo juum takkaat leen ndigg yi parce que lii moom taxul woon ñuy xeex ah en tout cas bu nit ñi amee fu la moom aw yat la ñuy jël ne la nag sëñ bi yow tëjal sa gémmiñ ngay am parce que nag mënoo ñëw juumloo ay at naan ñu li fi ne baaxul lii moo baax ñu déggale ci ba andi fi lii 6 mois après nga ne njuumte la fokk ñu takkaat ndigg yi xeexat noppi rek moo la war noppi rek moo la war parce que ñaar war na la benn nga jéggulu li nga paase juum nga juumloo ñu bare bu dee noonu la demee ni nga ko waxee ñaareel bi ci des mooy nga xalaat bu baax ay xalaat yu xóot parce que njuumte bu réyee nii ku ko juum ay at munoo waxaat da nga war a toogaat nga toggaat sa xel di xalaataat waaye wax wàcc na la yow
lii rek moo mën a nekk waaye boo engagé waatee nit ñi ci beneen combat boo juumaatee musiba am loolu mooy dëgg. waaye nag souvent nit ñi tamit dañuy juum ci xeexal dëgg ak xeexal sa bopp. waxoon nañ ko fii ci wër dëgg ak wër sa bopp ak bëgg lu baax ak bëgg sa bopp. gis nga ki bëgg lu baax fu mu baaxee rek moom nangu na waaye ki bëgg boppam lu mën a baax bu baaxeewul ci moom d'accord du baax kooku boppam lay wër waaye du wër dëgg mukk. bu dëgg tombeek mu ne ci loxoom mu téye bu nee ci loxo keneen du ko nangu loolu ci màndarga rëy la bokkoon loolu yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale bi ñu ko laajee est-ce que mën nga ñoo définiral lan mooy rëy parce que bëgg nañoo mucc ci rëy dañuy dégg ñu naan rëy te ñun li ñu xam ci rëy forme la te léeg-léeg ñu ne diw dafa rëy te diw moomu amul sax yaram mu ne rëy du forme du jëmm waaye am na màndarga yooyu bu nekkee ci nit ku rëy la mu ne bokk na ci màndarga buy wane ni kii nit ku rëy la bi ci njëkk mooy du nangu dëgg moom lu mu wax moo am dëgg kum séqal moo am dëgg xalaat bu mu xalaat moo jub moom toujours moo ne ci dëgg loolu màndarga rëy la mënut a nekk bu dëgg dalee sa kaw da nga koy nangu. mu ne ñaareel bi ci des mooy xeeb nit mu ne loolu ci màndarga rëy la bokk nit koo xam ne dafa mën a xeeb doomu aadama lu ndaw rek mu xeeb la dootu la jàppee nawle mu ne loolu màndarga nit ku rëy la. te léegi-léeg nit xeebee nit loo xam ne delluwul ci jikko maanaam xeebee ko ci juddoom baa nga xeebee ko ci am-amam baa nga xeebee ko ci xëy na xam-xamam bu néew waaw baa nga xeebee ko ci bindam rek bind bu xaw a melokaan woo soppul yow du ma wax bind bu kii yàlla lu mu bind rafet na waaye yow xëy na am na melokaan boo sopp jàpp ni nii la war a mel bu ko melul rek mu jural la xeebeel mu ne loolu ci màndarga rëy la bokk. yooyu nag bu ko nit ki xàmmeewul day mel ni dëgg lay xeex fekk bànnee xam lay wër tant que amagu ko du am jàmm ñun nag loolu moo ñu sonnal wallaahi ñu bare ci ñun son bopp la ñuy wër doo xeexal dëgg mais sa bopp ngay xeexal waaye dëgg nga koy muuree yooyu nag mën na jël ay njuumte yu bare yeneen sallallahu alayhi wa sallam gis na benn saxaaba nekk ci xare jàmbaare lool di dóorante ay jaasi ci turu lislaam ñu koy jam muy jam di xeexal diine wane ci njàmbaar goo xam ne bu doon ne match de football la dañuy wax ni kii mooy l'homme du match bi tey mais biñ ko gaaralee yonent bi mu xool ko ñu wax ko njàmbaar gi mu def ci xare bi ak ni mu doon mënee gaa yi yonent na ànd ak njàmbaarte gi yépp safara la jëm ñépp ub seen gémmiñ yaa rasulallah lu mën a nekkee kii ak li muy xeexal diine ak ni mu toll ci xare bi ak li mu won gaañi waaye comme waxu yonent la ñëpp noppi bàyyi ca gaa yi dem ca xare ba nekkat ca xeex ba ba benn moment rek ñu jekku ko moom tamit na mu daan jekkoo ñu jekkoo ko ni jam ko mu daanu sonn mënatul xeexaat mënatul jóg mu ne waaye du nangu mu tëdd fa ba adversaire am bi fekk ka fa di ko rey jomb na ko mu rey boppam kooku fan la mujj rëy moo ko jàpp te montant mi ngi jàmbaare moo tax nit ki lu mu sonn ci jëmmam na ko sonn ci xolam waaw lu mu sonn ci jëmmam rek na ko sonn ci xolam parce que lu ko gën a compliqué amul jotewul dara ak li cër yi di jëf cër mën nay jëf lu xol ëmbul cër dana jëf lu xol yéenewul cër dana jëf loo xam ne bi mu koy def communiqué wu ci ak xel moo tax sunu borom ne man xol bi laay xool parce que mooy compteur bi mooy marqué waaw inna allaha la yanduru ila suwarikum waaw wala ila ajzamikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum
mu ne jëmm yi rafet na melokaan yi rafet na ay xooluma ko de xol bi lay yër waaw ak résultat wu jëf ji moo tax nañuy góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla waaye di ko ragal waaye di fexe tamit ba mbir mi nekk yàllaay kese ci dugal sa bakkan de lépp looy def na yàlla tax bu ko def mukk te yàlla taxul bul bëgg nit ñi ne jàmbaar nga moo tax nga def ko bu mu la ci dugal mukk bul bëgg ne nit ñi ne yaa ko xam yaa ko mën bu mu tax nga def ko te yàlla taxul boo koy activer rek xool ko ba xam ne yàllaay kese la la ñu waxoon ci Seydi Hadj Malick bi mu ne sénégalais du ma jaral tekki sama sàkket bu mu mënul a takkaatal sama bopp parce que boo koy takkaat du ñëw de waaw boobu lañ ko tàlloo woon jihaad waaw mu ne waaw baax na dégg naa waaye ci julli fajar la leen tontoo gannaaw ab diir bu yàgg ba nu fàtte comme tubaab baa ngi xeex diine te yow diine nga yor kay boo xeexul dañuy jàpp ne gëmoo ko ñu ne ko nag da nga war a taal jihaad def ni Cheikh Oumar defoon ñu xeex ak tubaab bi parce que mi ngi xeex diine nangam wax a wax mu ne waa baax na bàyyi leen ba benn julli fajar ci nawet muy taw fanaanee taw ba bët set noddu gu njëkk kenn noddul mu dem noddal boppam salaatu jot kenn salaatuwul mu salaatul boppam parce que nit ñi ñëwuñu mi ngi taw julli jot mu liqaamal boppam julli defi lawraatam ñibbi tisbaar jot ñu julli si fekk taw bi arrêté mu ne gisuma kenn ci fajar ñu ne ko taw bi kat moo tëj ñépp parce que dafa fanaane taw kenn mënut a génn mu ne xam naa ne ku bali ndox di dàq day ba taloo dem jàkka bu balu fetal tàkkee moom kenn du la gis tontu bu yaru tontu bu rafet yàlla nañ ko dégg nag parce que diir ba dafa sori waxuñ ko ci saasi mu tontu leen lii ci saasa waaw xanaa ko benn mbokk mu gis benn waay bu wax lu doy waar ci diine te moom jullit la kenn ëpp ko ci àq waaye daf ma bind na ma waaye yow lu tax tontu woo diw ma bind ko ne ko yow lu tax tontu woo ko yow mu ne ma yow ak ni nga toll ak li ngay wax ci diine yëpp nga naan lu tax tontu loo ko ma ne ko waaw baax na waaye man moom kenn du ma wax loo ku may tontu ku ma dul tontu gis nga de nit ñi ni ñuy délégué seeni combat waaye yow jullit nga wax nañ ci diine lu doy waar yow kay tontu ko rek soo amee keneen ku ca tontu baax na bismillah waaye li fiy wër di sabooti diine ni mu toll kan moo mën a jël engagement ne may tontu ñëpp yow koy defal li nga mën rek ñun de luñ mën rek la ñuy def te buñ koy def it yàlla doo ngay tax duñ ko defit ngir kenn dana bare lu xew te duñ ci wax dana bare lu xew ñu wax ci mooy li ñu mën rek la ñuy def keneen ku mën it defal waaye boo koy def bu la ko kenn defloo jàppal ne lii mën naa koo def rek ma def ko boo ko mënul def bàyyi ko soo ko deful coow li dina bare de waaye doo am payu yàlla de yàlla ñu ci yàlla musal nag defal ñu tawfiix ak taysiir ñu tënk tuuti ci bayaan bi delloo ko ci wàllu sëy lislaam da koo yoonal ni nii la war a tëddee sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxama inna allaha kaana alaykum raqiba sunu borom dafa ne dama bind doomu aadama mu nekk góor ma génne ci moom jigéen ma boole waat leen ñoom ñaar ñu sëy taxaw na yàlla dafa bind maam aadam toog ab diir mu bind xawaa ci wetam waaw ñu ne ci biir jëmmi maam adam ci la yàlla dindee matière bu mu bindee xawaa ñii ne faar bi ñii ne lii waaye loolu yëpp li am solo mooy ci biir aadam la yàlla bindee xawaa loolu nag ku mu jaaxal moom dama ragal ne da nga judduwul rek ñun ñëpp ci nit la ñu jógee ku ci ne ci sa papa nga jóge te la yàlla génnee ci sa papa ba nga génne ca bët mënu koo gis ndax tuuti waayam
te yàlla bind la ci nga nekk jëmm ju ne sëmm tey spermatozoïde rek nga loo xam ne bu ñu ko tegoon fii nga di ko xool nii doo ko gis nii boo doon xool li doomu aadama sosoo boo yorul appareil doo ko gis kon nga xam ne sunu borom lu ko neex def mu ne ma boolewaat aadama ak xawaa génnee ci ñoom njaboot gu bare wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa waaye ma génne ci ñoom ay góor ki jigéen waaye bu neexoon sunu borom mu bàyyi nu def ni bàyyi may di def xar am na góor ak jigéen fas am na góor ak jigéen waaye kenn ordonné wu ko kenn yoonalu ko ku jot rek sëy ak sa morom ñuy jurante day dem ba doom bi di walba di ko di sa yaat ak yaayam waaye loolu jomb na ci doomu aadama tedd nga doomu aadama ëpp na lool moo tax sunu borom yoonal sëy ne sëy bi tëralee leen ko nii diw ak diw mën nañu sëy waaye ñii ak ñii mënuñoo sëy parce que lii jege na ba mu ëpp lii àndul ak kersa lii àndul ak orma lii àndul ak nangam loolu moo tax nit ñu koy tere mu takk ñenn ñi ci jegeñaaleem parce que yenn yi du am teggin du ànd ak orma nee na itam yenn sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla moo def jigéen ñi nekk genn wàll ci góor ñi wala nekk ay doomu ndey ci góor ñi mu ne waaye terewul ñoom ñëpp ku ci nekk yàlla daf la defal ay jagle yoo xam ne bu ca góor fekkee jigéen xam ne jigéen a ko ca man am na jagle yoo xam ne bu ci jigéen fekkee góor xam ne góor a ko ca man loolu mooy dëgg gis nga kër am na lu fa jigéen man góor mënu ko fa am na lu fa góor ñi man jigéen mënu ko fa am na melokaan boo xam ne jig na góor te jigul jigéen am na melokaan bu jig jigéen te jigul góor walay sa dakaru kal unsa bind bi yemul loolu la yàlla def léegi nag tey la àddina yàqu ñu ne ñëpp a yem ñaari loxoy takk tubéy ñaari loxo mooy takk seen waaw mais ñaari loxo golo sax am na ko mais du tax mu yem ak nit ni nit di lekkee la golo di lekkee da koy soob rek mu jël gémmiñam mais bu ko neexee loxoom lay jël banaana xolli di lekk am ñaari loxo taxul lépp yem yàlla moo def ku nekk mu am ay jagle ak i melo yu mu def ci jigéen te defu ko ci góor amaate ki melo ak i jagle yu mu def ci góor te defu ko ci jigéen te boo ko boolee indi problème ku ci nekk ñu bàyyi ko mu dox rôle ba war ca moom nee na ñoom ñaar ñu war a fondi kër sunu borom ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa'i bima fadala allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim léegi kër taxaw na parce que yàlla nee na góor ak jigéen ànd sëy léegi associé am na bu associé amee nag foog ñu organiser ko dana am ku bunt bi li fi toog ci mbooloo rek bu ñu doon génn ñépp bëgg a génnandoo du sotti dana am ku jiitu mais kër day am ku jiitu sunu borom ne jiital naa góor mu nekk autorité kër gi def jigéen mu nekk responsable bu mag bi keneen ku judd am nga fa responsabilité waaye autorité bi moom man yàlla jox naa ko góor ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa'i bima fadala allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu bima fadala allahu moo tax wax sunu borom dama ne jox naa góor mu yilif jigéen di ko couvrir di ko taxawu di ko jàppale di ko aar di ko dimbali di ko yilif mu ne ci loo xam ne sama coobare la man maa ko def rek man yàlla ci sama ngëneel léegi question yi jeex na pour léegi droit de l'homme yu bees yi ak féministes yu bees yi wax ne bon lu tax góor di jiitu lu tax jigéen di sëy lu tax tudd nanga sunu borom nee na maa ko def ci sama coobare loolu kay amul question bi ma fadala allahu baadahum ala baadin daane wa bi ma anfaqu min amwalihim ak li ma sant góor muy financé jigéen bu takk soxna jotee au lieu ma ne soxna si joxeel can maanaam góor gi joxal ndaw si can ba pare ma door leen a boole te montant mënoon na ne dañuy sëy ñoom ñaar ñëppay bànneexu mais danaan góor gi yow yaay déplacé wu yaay def frais yi yaay wut fu ndaw si di dëkk te góor gi waxul pourquoi yaay dundal waxuñu pourquoi yaay wodd bu feebaree yaay faj mu ne yii maa ko yan góor moo tax ma joxaat ko baatu kër gi teg mais loolu du problème mu ngëneel léegi lañ bëgg a tekki ne comme góor gi mooy jiitu kon dañ bëgg a firndeel ne góor moo gën jigéen déedéet yàlla tuddul ngëneel foofu waxul ne góor a gën jigéen moo tax ma jiital ko déedéet dafa ne loolu mooy sama coobare toujours ma wax ne
mboolem jigéen ñi bañ ku leen yilif ci kër ba jàpp ne ñoom ñépp fa war a am baat ku ci ne société ba nga nekk di liggéey directeur bi yilif na la te lu mu la digal nga def léeg-léeg sax mu génn loola dëkk bi ne la am nga mission demal Ndar nga takk say bagage dem te lenn dong la tënk mooy salaire bi mu la war a fay ak boîte bi nga dugg ñu ne la charte yi nii lay tëddee nga dugg ci diine ñu ne la charte yi nii lay tëddee nga engagé wu dugg ci sëy nii la charte yi di tëddee sa dund moo ko yor sa dëkkin nga ne lu tax xam ne kon loolu du dara lu dul yabaate moo tax noonu yàlla tëralee loolu moo tax ak njub am oto sax bu ca ñeenti chauffeur duggoon mu nekk ñeenti place même bu ñëpp mënee dawal kenn doo ngay dawal chauffeur bi rek mooy dawal policier bi bu leen arrêté chauffeur bi dong lay laaj yoonam nekkul ñi ci des parce que moo jiitu bu jiituwul du baax loolu mooy kër problème mu organisation moo tax yàlla tëralee ko noonu te ni yàlla bindee góor bindeewu ko jigéen góor moo gën a dëgër moo gën a ñeme souffrir fuuf moo gën a mën a dékku ay coono moom la ab deram gën a dëgër exception mën na am mën nga dégg ñu ne la kii jigéen gu mën góor la waaw loolu exception la yàlla lépp lu mu bind def na ci exception da nga dem ci barab jigéen ëpp wërsëg góor da nga dem ci barab jigéen gën a jàmbaare góor waaye du lu général de boo ne ci benn da nga ci wan fukki góor yu ko mënal ko jigéen loolu mooy règle bi mooy ni yàlla bindee góor bindeewu ko jigéen même bu dee yàlla dana def ay exception génne leneen loo xam ne kenn foogu ko woon loolu la yàlla dogal waaye mu ne ànd ak loolu yëpp du tax ñu xañ ko autorité bi mu am ci kër gi ngir ordre mën a am kër gi mën a dox ñoom ñëpp ñu mën a nekk ci jàmm te biñ ko essayé àddina baa ngi dox àddina amuñ benn problème gis nga sëy yi ni ko yàlla tëralee ñëpp doxee ko noonu biñ ciy dox amuñ ci benn problème bu yàggul dong la ay nit yu amatul famille ñëw taxaw ne nii affaire bi di doxee dañ ko war a walbati léegi jigéen gi nag ñu wàññi pouvoiru ku góor ki jox ko jigéen gi doyee ko lan mooy tas kër gi rek génn kër moom sëñ bi ñaari autorité mu ñu faa nekk kii di dogal jëm nii kii di dogal jëm nee boo ne damaa bëgg mu jàngi fii mu ne la du jàngi foofu coow li ne coob bay ngeen di yéeg ak a wàcc dem ci yoon fii laa bëgg mu dem mu ne man bëgguma mu dem foofu fii lay dem kër gi tas na nii laa bëgg kër gi doxee mu ne du doxee noonu nii lay doxee moo tax ñooñu ñoo yàq sëyu jàmbur yi waaye jigéen ñi nii ñuy sëyee ñoom nañ leen bàyyi ñu kaasal ko seen bopp ñi ëpp ci féministes yi wër di wax jigéen ñi ne leen sëy bi ni ngeen ci toogee du nii jóg leen dem liggéeyi dem leen doxi seeni soxla moom leen seen bopp fex leen a am autonomie ñi ëpp ci ñoom kenn nekkatu ci néegu sëy kenn xamuñ sax luy sëy xamuñu réalité sëy nañu bàyyi ña ca nekk te gëm ko ñu nekk ku ko gëm nag nga doxal ko waaye barke du ca nekk de te nag li tax ñu kàccoor xam nañ ne seen message fii moom du fi jàll du jàll ci réew mi parce que amuñu culture boobu waaye léegi ñu ngi ko bëgg a jaaree ci ay loi ñu ngi kotuwaayu nguur gi di wax nañu walbati code de la famille bi ñu yokk doole jigéen ñi ci sañ-sañ yin war a am ci njaboot gi nañ ko yokk loolu mooy nañu wàññi sañ-sañu góor gi ci njaboot gi yokk sañ-sañu jigéen gi jaare ko ci loi yi nga xam ne bu ëllëgee bu góor gi naree bañ yoon mooy ñëw wiñaar loxoom fudd ko génne ko na muy amee ci Europe ngay gis góor gu yore këram di fay location yor soxnaam yori doomam yor yëpp am ak ndaw si problème yoon woo ko mu ñëw mu génne góor gi kër gi bàyyi fa jigéen geeg njaboot ne ko demal seeti foo dëkk te montant yaa ko fondé tax na foofu góor ñu bëri ñemeetuñoo taxali ko ak seen i jabar loola réussir nañ ko foofu waaye loolu lañ bëgg fii mais man jàpp naa ne loolu du ma sa am parce que loolu du suñu réalité ñun dañoo xam famille xam ndey xam baay xam bàjjan xam nangam les bés bu sottee mooy famille dootul amati moo tax tubaab amul famille doom ci sax bu majeure ñu génne ko baay bi su màggatee ñu génne ko yóbbu ko maison de retraite jabar jëkkër bu amee ku cay rax mooy benn xaj bu leen di gardeel kër gi wala bon jeex na waaye màggat mu màggat génn parce que amatuñ sa jot xale bu majeur génn seeti noo def loolu du suñu réalité moo tax loolu état bi na ci taxaw ak jëmm duñu dara waaye ku yéeg ñu nappalu ci ay baatu droit de l'homme respecté nit ñi respecté jigéen ñi yow nag bu dee ab politicien nga boo xam ne nguur dong la yitteel li ngay njëkk a xalaat mooy su ma ko deful mën nañ ma salfaañi wala ñu yàq sama nguur wala nangam
waaye yàlla ku ko def mu benn sa mbir yàlla rek a yor mbir yi tubaab yoruñu mbir yi de yàlla rek a yor mbir yi dama waxuñu góor te buum yeew ci baatu jigéen di ko def lu ko neex kenn waxul lool sëy nawlante rek la waaye nag du tax nga nangu xaqu jàmbur yërëmante ak bëggante moo fa war a am respectante waaye nag kilifteef moom day am ki yilife bu mu tegee lu mënul nekk dégg naa sëriñ Abdullah radiyallahu anhu loolu la daan wax ne ànd ñaar doo nga koy yàq tege lees mënul ak gàntu lees mën teg nit ki lu mënul bëgg mu def ko wala nga gàntal ko loo mën a def ñaar yooyu nee na buy am ci ànd léegi ànd yàqu ànd moom li nga mën bul ko gàntal waaye bul tege nag lu ñu mënul parce que loolu it day yàqub ànd kon jàpp naa ne li am solo mooy ñu góorgóorlu waat ci sëy yi jigéen ñi di sëy te yàlla tax góor ñi di sëy te yàlla tax te ñoom ñëpp ñu jàppee ko ak jaamu yàlla te ku nekk di daw àq ci sa moroom